bok mo lay jël ni ñepp buñ ci konta nga bax seen ci ko lum lay jël ñepp baxon ta nga bon sa bon gi mo ya ko yanu mbay mbax ni du la jëri kon li alquran jangale qu anfusakum mo ñak qu anfusakum wa ahlikum nar nit dafa delu wat ci bopam alu tassuna fo lañ delu fekkone ñepp na fo lañ delu won kon ñepp dañ joxanti loxo jamma tek cheikh musa buma la déggé moy melna ni slogan bi ñu yëkëti né safara ci sufu yankey joko yoré tay buñ démé ba gis né mouma islam yi fi nekkon yépp muy ikhwani salafidi deng nga le wahhabit ak bu mu ci man tiki doon melna ni def nañ ala qadri imkan mais sotti occident mënuñ dégg islam bi ñu woté jamar lu ñom ci côté ba légui ñu ci jamar lo bi ñe am yeneen ñu jog melni dañu bëgg placer soufiane kay ne ñom ñoo mëna régler antiné bi tay nga wone ne soufiane kay tarbiyé biñu yoré yar biñu yar yaru haqiqa lañu yar haqiqa moy yar nit ki défar ko ci walu jikko set sa bop ne bu sik amé ci yow la nek laata ngay joxagn kenn défar jikko bam bax commencé lu mën ti ki don ci sa bop japp na yalla ngay jaamu yalla ngay jëfël mais défalo nit lepp ci sa bop nga koy dalé ñu ne gané lolu motax nit ñi japp ni safara ci ci yeen la nek am nañu gisul lolu am nañu gis ne soufiane kay dañu ragal motax ñu tok ci sen siru correct lo wax ñu ne ñun dañu delu ci señ borom jëmu ñoo participer ci jamar lok nonu yalla ndax nonu yalla bi taxaw di xex l'islam na na ñoo ay nonu yalla mais ñom soufiane kay duñ xex duñ def nak ndax nga nangoo aywa ñu ñoy ñoy xex nak soufiane kay wa parce xex du jël jasi dem sa morom luy xex xex moy nga fexé ba nit ñi gindé ko fexé ba nit ñi xam sen borom fexé ba nit ñi jamm sen yalla sen borom te do len dor do len ray na jafé de way ray sa morom julit wala ray ab jam lu graw ngi non nak tay waaw lu graw la yati waxon na ne ummit an uqatil nasa hatta yasul an la ilaha illallah yalla digal na ma xex nit ñi bañ tuddu baat bo len muy la ilaha illallah wa isa fa'alu thalika asmum minni dima'uhum wa amwaluhum wa yasabu ala Allah buñ ko defé dañ mucci sen deret ak sen alal sen gli ci yalla wal ya digalon nako ko way esta biñ tollu ni tay jël jasi tek ko ci nit ne du julit jafé na parce que ni yudne moko laaj ak ni adina doxé tay moko laaj tayit boy ci sobo buñ ko sété ci deug deug la ngay yak mopp la ngay defal ndax lutax moy xamé ga la ca war ci xam xam ci sahir ak ci batin ak ci sam ak ci mandu bo ca duggé bo ca don xam tiyabo bo moy tiyabo dañ mujj nek bakkar parce que ñakul nga ray ku la gëna ragal yalla wala ñakul nga ray ku la daqa jamu yalla lol fokoy tek kon bu fekke amo doole joju len li nga am moy doole xam xam ak doole yete ak doole yare la ikra fi dini qatab rusul min al qayy faman yakfur bi taqut wa billahi faqad tamsak bil urut wa dan fi samla kon amatul force nak do ñew force ni tay nga gem yalla parce que tay nga gem yalla taxul waji gem yalla yere tay nga gëm yalla gaddu ci yaat nako tay nga gëm yalla bu gëm yalla jass la gëm ragal way du gëm yalla ñom dañu wax gëm yalla da ngay yeen nit ki won ko yalla diko leralal yalla bam xamne yalla rek yalla est ce que yoon bobu yeexut jass ci mo gëna gaaw ki nga ray kay kën lay gëmati ñom dañu gis ne buntu jihad waaw teju wut dafa ubbeeku ba leen jihad nak dafa bari ay xet jihad nekul ne jël jass rek mo jihad yent waxon na bañ genné ci jihad ju ndaw ju la waxon xarit na mi jihad asghar la jihad akbar waaw ñu ne ko ma jihad akbar mo ne jihad nafs kon jihad mom ni ci joge waxtu ni ñu ngi jihad parce que jihad nafs la yent wa mo jihad ju mag ji kon ne jema defar sa bakkan ay wa way ko sa bakkan jawut nga jema defar bakkan ju jambur baray ko ja melni buma la déggé kon jihad dafa nek ñaari étape aywa jihad pour bakkan aywa jihad bu ndaw bi moy pour jël ay jasi jamar lo mais amna wa jo xamne pour beug defar bakkanam faw nga jamar lo mum ci jasi wala aywa
waaw d'accord mais ndax fimne ni tay kan ci julit ni mo am señ señu jël jasi jamalu julit bindé fi taxaw ndax xam nañ ci ndigal ku koy jox ndigal suñu tollu bu fekke texte yi rek dinako ci alcorane kay wala légui nak comme nak amuñ ci ndigal da faaw ñam ci ndigal yakar na ne bu fekke ragal nañ yalla deug julit bu taxaw sañ taxaw rew ñepp nak jël len jasi nañ attaque ñi weddi yalla ray len ah deug ñu ku koy wat de ñun de bokk ci ñu wara wat lool mom waaw Cheikh Moussa buñ la déggé moy gis nga ne kon jihad doonul yëkëti jasi wala ray bakkar su boba sax ñom ñi wax ne l'islam diiné ray la diiné soxor la dañu am yoon su boba di mais jihad dafa valable ci l'islam wala valable na ci l'islam kay valable ci l'islam ndax yalla ñuko sante waaw waye nak ndax xam nañ xam xam ba nak bo xamne man nañu xamne ak sa war nañu wala ñu xam xam won nañu tax wote jihad ban imam parce que jihad imam ko waro taxana ban imam lañ am tay mo xamne julli ki moy seen imam mo wa tax wa adab yep ne kalu jihad imam bo ban la way xana kenn du jog parti bop ne mangi jihad ke li jog fene mangi jihad ke li jog fene mangi jihad kon jihad jihad lan lay doon fokk ñu tonku ci ben imam bo xamne dañ ne ki moy imamul muslimin mo sañu wo julli ci adab yep ne kay len ni jihad est ce que dañ ko nangou way ko wax bu nek nak xam ci imam bop ne kalu jihar nak jihar joy ku ca dug bo mu dang dug ci geewal hmm waaw ndax dana am ku ko wote ku xamne amu ci ndigal amu ci sañ sañ xam xam ma tew ko dara jam nak man na am dara ja ba xam kaddu ga way ndax xam xam ba mat nako ak dara ja ci yalla tay Cheikh Moussa buñ la déggé moy kon melna ni buntab jihad ci l'islam la bok mais nak ku koy décréter kan mo ci joxe digal mom mo nekkul fa melne ah mom de lañu gisuko gis nga ni mutasayifone dañ dawuñ ko mais dañu jëfëndiko digal ñoo tax dañu bëgg luñu def mu deppok la yalla diglé deppok la mu téré nga d'accord né légui kon liñu wax né at-tasawuf wal hal tasawuf mo mëna régler situation bi fim toll lolu d'accord nga ci légi ndax fogu len né lolu mën na jur ak yoy jax ci mutasawifone yi mën na jur ñu xey rek bayé ko tok ni ñun liñ doon jot ni ko ndax lutax moy so xolé américain yi tay ñi ngi def jolok jolok américain yi ak soufiyanke yi démé ci ulama soufi yi nek maroc ñi ngi commencé débat buñ mel né américain yi nangoon né l'islam bi wër tay mëna régresser adina bi soufiyanke yi ñoko yoré mu melni lolou bu tassaro kon da fay tabbi ci gox bu nek ndax du jur lenen ci bindi ni ba soufiyanke yi bayi lañ nekkon ci len soufiyanke yi bokku la ñi xamne dañu jang tasawuf ak ñukoy dund bokku ñu ah bu wa wéru wata ñi dund tasawuf ci seen xol lañ koy dundé ñoña du ño xamne dañuy deglu bour wala ñu yaakar bour ci dolem wala ci lenen ñoo yalla lañu deglu té fo len fekk ñaari ñom seen itté du jégué nguur té itté do xak nguur té té moy yalla wa fa mo tax lañuy def nak ci xoli nit lañ ko def mu doon lu nit ki mëna gëm man ko dund ba man ca dé bo no lay dañuy jéx way kenn du jogé ci la nga non ta alu tasawuf ñi yek yalla so lañ ray dañuy dé ba jéx way kenn ku né la nga né do ci jogé parce que dul lo xam dañ ko yenn sen bop lañu tek ko ci sen lox te sen xol la ne dañ ko gëm te diko dund yow bu la américain yi wawon ci lolou do len wuy ci lan ci négociation yi ñu def pour wone l'islam bi wër fi ne soufiyanke ñoko yare américain duma len deglu dara ci l'islam limay utti l'islam nekkul ci ñom ñom ñoo wara deglu wa du man ma len deglu ah yaakaruma len du royuma ci ñom gawma len sax far duma len deglu te duma len roy té yaakaruma leen nak té duma leen déglu ci loolit nak ñom kay ñom wara déglu ha xam buñ la déglo ba dégg la ni yow ma déglo ma tégal leen ma dégg lañ la tay né yow nit ak soufiyanke ay wa té gis né soufiyanke yi dox ka fi légui né c'est l'islam bi liko mëna régler tay moy at tasawuf ñu gis né cheikh moussa touré nit ak soufiyanke la té gis nañ né adina bi soxla na jamm salamul alim samil jamm ju matalé ndax duñ dem ci cheikh moussa liggéey mom jamm ju matalé doon ko nangulé suñ mako nangulé mu ci won tégg leen ci won jamm mais yow do and ak ñom ci liggéey
akay ci mako nangule kay ñaan ci ndax ma len cey jitu way duma len ci jital dedet yow yaay jiti dal ki woné yoon bu fekke mom mo def ci gannaaw ndax dañ teggu ci yoon ci war yoon kay mo war ki woné yoon mo war jitu na top len ma way yaay woné yoon way topal ci gannaaw ndax dima deg lool naxé la tay jerejeuf cheikh moussa kon melna ni al islam soufi mo meuna régler adina bi cheikh moussa d'accord na ci ak ñun cheikh moussa ñu ñew ci benen laaj relation digeunte soufi yanke yi ak jang kati fiqh yi dafa moussa reng reng ko jangé fikru falsafa al islamiyya depuis ci 2e siècle ci gaday yonti yalla muhammad khilaf dafa am wuté digeunte soufi yanke yi ak jang kati fiqh yi mu am ñu ñu tuddé al ansar am ñu ñu tuddé al quzum ñi ñoy partenaire yi ñi ñoy attaquer ba légui lolu mi ngi continuer yow nokoy jangate ak ñu defé fexé ba tawfiq ñaar ñaar ñu ñu koy def ñu leen deppalé wa lolu moy liñ wax ci gannaaw pour ñu deppo day jëfé lolu ahlut tasawuf nangul leen ak ñom mais ñom duñ nangul ahlut tasawuf duñ leen nangul parce que lañu dul xamuñ ko ta ahlut tasawuf duñ leen nangul ahlut tasawuf war lañ dañ leen nangul sax ñom nangul nañ leen xana dañ jëgul ne nangul nañ leen ah ndax lañuy def ñom lu ci nekk mëna ñu tek ni sen baram ne fi lañ koy xamé kon nangul nañ leen ci lool waye nak ñom itam dañ wara xamné nak liñ xamné mom lañ gis wala liñ jàng rek du lool parce que ku ne xamna ne shahir ak batin ñofi ne shariat ak haqq mo fi ne ñaar lañ yo xamné nak mu ngi melni bir ak biti ki ci bir lamuy yek ak lamuy gis ak lamuy xam keci biti man ko xam waye mom ca keci biti lepp lumuy gis ak lumuy yek lu ne keci bir nek mo xam nako ndax fa la jaar kon ki dafa sekk jago ki taxaw ñi nak lañu dundu ñam ak yek ko dara daf leen te man te jele te ñi bëgg leen ci jele ñu bañ lolay problème bi nak dañ leen bëgg genee ci ne bu yobul leen ci biti ñu and ak ñam dund ci biti té ñoomit lañ sañ buñ sañon jëlé leen ci biir duggal leen ci neeg bi bañ xam ci biir ñu and dund ko so wad nak kenn ku ne gantal sama rom té ñi nak ñom kenn man leen jëlé ci li na parce que yow la ngay dund xam nañ ko bu nopi waye dafa baxon na nga ñam ko ba xam su jara japp nga japp jott japp nga sanniko ma ta dama tous ne weddi worut weddi go xamne dang ko tek ci mbagn wa waxal ba la ngay wedd rek gëstu ko ba xam ko tudé luñu wara wedd nga wedd bu dé luñu wara gëm gëm ko ndax nit bar na luñu wedd lo xamné dëgg la moko xamul rek tay cheikh moussa buñ la déggé moy fégnal nga né mutasawifone yi man nañ nangul école fiqh bi mais école fiqh bi ñom mënuñ leen nangul ndax lu tax dimension bi ñe di tollu ak bi ñuy waxé ñi mënuñ ko comprendre waye jar nañu bayyi xelin nek ne batin dafa am zahir am haqiqa am sharia am ñom nak japp naane ñu bëna gëbëri ci ñom nangu wuñ lolu li nangu moy li ngeen bëgg laqku yeen en tant que ay soufiane ken ne li mbiram batin la wala li mbiram haqiqa la ñom lolu lañ mën ta nangu ndax ñom dañoo japp ne li fess ci téré yi alquran biral ko hadith biral ko jangati fiqh yi bind ko lola moy li wër pour ñom mais amul lenen lu ne ci gannaaw lola di fess ci téré alquran rek doyna ndax moy téré bi nga xamné hadith moko léral benen téré bu mëna don rek ci ñaar ñu ngay tanxé waaw mais alquran bobu len woné nako parce que comme wax nañ né geej la lam lamb ci ay xam xam lam lamb ci ay jëg lam lamb ci ay mbot kenn mënu ko jéxal kenn mënu ko gëcc kon foba nangulante mo forane way bu fekk nak da nga ne man li ma xam rek la ku wut ak man rek neko ci l'islam haqi da bob mo yaq da bo xamne baxu parce que ki ngay weddi li ngay def daf ko def nim ko defé kon amatu loko jëm to tasawuf yi ngi wax yépp ahlut tasawuf ko ci dem ku ne da nga fekk ci barabam luy jëmmal l'islam te jëfum ci biti lo xamne do ko ci manu ko rese waye da ngi ci mom benen xéti dundin ak benen xéti yaren bo xamne daf lay jaxal sey ko rese lol ngay ko rese waye lolé nak mo fi taaj li fi ne moko wëral
parce que zahir du wirta batin amul l'islam haqida la al ihtiqad bil qalbi wa nutq bil lisani wal hamal bil jawari ihtiqad bil qalbi nak bu amul nak nutq bil lisani ak hamal bil jawari man te wir alu tas